أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركب الحاج الشيخ سرنجة بركب الحاج الشيخ سرنجة بركب الحاج الشيخ سرنجة مريد جوغل نكتا way jot na jot nga ndigal sam sang moo xeex ba noddu ni ak bakkan ci ndigal murid jógal nag te way jot na jot nga ndigal sab sang moo xeex ba noddu ni ak bakkan ci ndigal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér jaar ci sëriñ Abo Mohamed xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun yàlla na ko fi son borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram ñëw ci alhaaji maam Omar Dia di xalifab alhaaji Ibrahima Dia waaye wàcc ci nag sëriñ Abdul Xaadir Dia mi nga xam ne mooy xalifa alhaaji sëriñ Dia ca toog nii dend ak ay rakkam yëpp di njabootug alhaaji sëriñ Dia waaye ñu feggoo ak sëriñ Ceerno Mbàkke moom sëriñ Abdul Xafoor mi nga xam ne jot nañu ndigal mu jaar ci sëriñ Mouhamadul Mokhtar wàcc ci sëriñ Mamor moom sëriñ Abdul Xafoor jaar ci njabootu sëriñ Abdul Xafoor gépp ngir teew si ci bis bii nga xamante ne bii moom la njabootug alhaaji Njàpp Saw ci njiitul sëriñ Samba Saw ak ay rakkam ñu fas ko yéenee waajal nag ca at mu jot dañuy daje fii ci seen kër yaakaar di seen sëriñ di alhaaji sëriñ Dia ci teewaayu xalifaam di alhaaji Abdou Khadir Dia mu toog ay rakkam yëpp ñu fas yéene waajal bis boobu xam ne mi ngi am juróom-ñaari fan ci weeru octobre di bisub talaata yemoo ak fukki fan ak juróom ci weeru rakki gàmm ñu di ko amale ca Pikine bis boobu nag ku ne xam na ne saa yu jubee liñ ko daan ubbee mooy alquran waaye du ñàkk kenn kuñ ko tuddee ci njabootu sëriñ bi tey jii ñu tudd ko sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Mamoun waaye di ci rendre hommage aji Assugay Sow nekk ca Pikine ak seen mag ñu ñu wax soxna Faati Mbàkke Sow ak sëriñ Moussa Sow waaye di ci rendre hommage itam seen doom soxna Takka Jum ñooñu nag moo tax dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Mor Fati Dia sëriñ As Mor Dia borom daaray alquran yi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Abdul Xaadir ubbi jataay bi ci niñ ko daan waajalee ku tudd alhaaji sëriñ Dia tudd alquran ku tudd sëriñ Njàpp Saw tudd alhaaji sëriñ Dia kon nag mooy ubbi jataay bi ci niñ ko war a waajale ci alquran ak xasida suñu noppee danañ jox kàddu gi sëriñ Ousmane Sow mi nga xam ne mooy wax ci turu famille bi moom it mu leeral ñu programme ba na muy tëddee ak bis ba su noppee nag ñu jox sëriñ Ceerno Mbàkke mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ bi ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu tudde bis bi suñu àggalee sëriñ Abdou Khadir ñaan kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Mor Fati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew di leen ziyaara ci ndigal suñu Abdou Khadir Dia mi nga xam ne mooy suñu kilifa te jox nu ndigal ci kàddu gi bi mu jotee ndigal bàyyi ko si suñu Abo yàlla fi yàgg te wér ak suñu maam Omar Dia xalifa alaaji Ibrahima Dia bis bi nga xam ne mooy bisab alhaaji sëriñ Dia ak rakkam ja taalibeem ba alhaaji Njàpp Saw moom la fas yéene yëgal ko mboolem bokk julli yi nga xam ne ñoom la bokkal bis bi di ko yëgal njaboot rek Sëriñ Tuubaa gépp rawatina nag waa kër maam Cheikh Anta ak Sëriñ Moodu Maamun waaye wax alaaji Ibrahima Dia yi nga xam ne ñoom bis bi moom mooy seen bis képp ku ci bokk rek ak noo ci bokkee ngay sët ngay sëtaat ngay taalibe sëñ mi ngi la koy fàttali bëgg ñun ñëpp ñu ànd jàpp ci bis bi waaye ñi nga xam ne nag bis bi li ci ëpp solo ñoo koy taxawee mooy ahlul Qur'an borom daara yi yàlla dogal na sëñ maam Omar Dia xaadimul Qur'an tamit naa soññee keroog ba weeru feeñ ci guddi la ma woo na yéen suñ daara yu bari bañ tàmmi nañ liggéey bi te xëy nañ ci kon nag ñu ngi ko yëgal mboolem suñ daara yi nga xam ne yàlla dogal na ñu war a ànd liggéey bi ñu tàmbali njàng mi ba bi ñu àgg ca bis ba di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala man ñu àgg ca nangul na ko ñii ziyaar bu baax nag maam Cerno mi nga xam ne moo fi teewal suñu Mouhamadou Mokhtar
ak sëñ Mamour Mbacke bis bi tudde gu ñu ko tuddee sëñ Abdou Khafour radiyallahu anhu yàlla ko yàlla doon leer Baye ma Omar ji wax na ne neex na ko lool ndax dafa am loo xam ne moo doxoon diggante Baye Alaaji Njàpp ak sëñ Abdou Khafour ak njabootu sëñ Modou Mamoune gépp mu doon ko rafetal lool nag wëlëre woowee bokk na ci tax sëñ Ousmane Sow mii tuddewaat bis bi sëñ Abdou Khafour sëñ bi dañ ci dellu si waaye ci tënk rek ñu ngi ko yëgal ñëpp daal képp koo xam ne kii bokk nga ci askanu njaw yi ak képp koo xam ne wëlëre nga muy góor mu jigéen muy mag muy ndaw ñu la ko yëgal di ko fàttali di ko waajal di ñaan yàlla ñu àgg sa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaare di jël sunu nuyoo di ko sof ci nuyoo Serigne As Mor Dia mi nga xam moo fi yor kàddu njabootu Alaaji Serigne Dia gépp ñun leen nuyu baax di leen ziyaar ci njabootu Baye Alaaji Njàpp Sow gépp turu Samba Sow mi sunu xalifa ak magam Fatou Sow ak ay rakkam yëpp ñi ngi ñaan sunu borom defal ñu lu koy sunu jot ci bis bi ñu dëdmal bis bi nga xam ne mooy fukki fan ak juróom ci rekki gàmm di bisub Alaaji Sëriñ bi nga xam ne xaritam ba soppeem ba rakkam ba taalibeem ba Baye Alaaji Njàpp Sow ñaanoon sunu borom ba sunu borom boole kook Alaaji Sëriñ ci bis ba mu doon benn bis boobu la ñuy fàttali ñëpp kenn koo xam ne daal mës nañoo seq yow teraanga njabootu Baye Alaaji gi ak fu nu mën a seq yow ak noo mën a seq ñëw bis boobu mooy sunu bis ndax sunu waajur kot bis boobu la defoon ba jóge fi bàyyi ñu gis bi yow te bis boobu bi ñu ko bàyyi léegi nag wax dëgg yàlla kilifa yi ñoom sàmb ñi nga xam ñoo ji kilifa yi ak njaboot yeeg sët-sëtaat yi ñëpp ñu ngi ci def seen kémt lay kàttan kon képp koo xam ne danga ñu lebal wala nga ñuy fay ci bis boobu daal mooy sunu bis njabootu Alaaji Njàpp Sow gépp kon ñu ngi ci woo ñëpp di ñaan yàlla indi ñëpp jàmm salaam delluwaat ñëpp jàmm salaam bis boobu nag kaamil Alxuraan yi nga xam moom la ñu fay def sëñ maam Mor Dia moom Baye Omar Dia moo ko daan tewee moom nag moo koy tewee bu fa egsi wuti sëriñ Moustapha Dia rakkam dana ca teew ak sëñ imam Modou Guèye mi nga xam ne moo yor jàkk murit ci ñooy kaamile la ngoon gi nag sëñ Mamour xam si dine moo koy waxtaan kon kenn ku ci ne xam ne bisub lislaam la tàkkusaan suuf lañ koy tàmbali bu sëñ Mamour timis incha allah rabbi la ñu yéey ñëpp kon ñi ngi ci fàttaliku ñëpp di ci fàttalikuwaale sëriñ Abdou Khafour mi nga xam ne mook sunu waajur sunu borom boole woon na leen lu koy sunu njort lool di ci fàttalikuwaale sunu bàjjan asugay ak ay rakkam ak ay magam ak doom ñu soxna tàkko kon ñi ngi ñaan yàlla indi ñëpp jàmm salaam dellu ñëpp jàmm salaam ci barkeb sëñ Abdou Khadir Dia. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di nuyu ñëpp di tàmbalee nuyu bi ci borom dëkk bi muy Cheikh Abou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mamoun mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Mamoun ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ni ko sëñ Fallou Gallas si la waxee rek maa ngi fi teew tam ngir bis bii ñu dara jaale sëñ Abdou Khafour te ñu nekk ci bopp kër gi samay kilifa mooy tàmbalee ko Serigne Modou Rokhaya Mbacké ñu dañ gën ko xam ci turu sëñ Maxtaar ak sëñ Mamor ñoom laa fi teewal ngir ñëw fii ci bis bi bokk ko ñu koy woote bokk ko ñoom ma jabar gépp kiñ koy wooteel nag moom wax dëgg yàlla man ñu seere laa ci muy Alaaji Njàpp Sow xam naa ko lu mat juróom fukki at ci ginnaaw di fa ànd ak sëñ Abdou Khafour yoon yu bare sëñ bi du dugg Ndakaaru jëm géej wala fenn te jaaru ci moom wala bu dee jaar ci moom man li ma fa ànd ak moom ëpp na fanweeri yoon di murid saari koo xam ne ku ko xam nga ni ku dëggal la gaaw a daanu lool gaaw a suul ay xéewal lool kon kooku ab murid saari la kon nag ñu ngi ñaan bis bi ñu koy wooteel suñ borom eggal ca jàmm mboolem bi ñu def ci ay ñaan ci ay xasaay ci ay alxuraan yëpp suñ borom jox ko yool bi te barkeel njaboot gi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp itam
di rafetlu kàddu yi nga xam ne yëpp jib na fi waaw suñu Fallou Galas ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi yow ci télé bi nga yàlla na gën a jëm kanam bu baax a baax a baax maa ngi rafetlu teewaayu sama rakk yi fi nekk yëpp suñu asmi yeeg suñu abdu ñu ak suñu asma suñu Galas Fallou ñoom ak teewaayu Ibrahima Ngom ñoom ñëpp bis bi daal mu ngi noonu nañ bokk waajal ko ñun ñëpp ndax ni ko Ousmane waxee ñu amul benn bis bu ñu gën a kii bis bii ndax bis bi lee mu yàgg ndax maa ne laaj sëriñ ba mu fi jógee léegi fanweeri at ak ñeent mi ngi koy bëgg a mat te bis bi at ma jot ñu def ko kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te lépp luñ ci naal wala ñaan ko ci wala jàng ko ci alxuraan yàlla suñu borom nangu ko te jotal ko ci moo mboolem ay bokkam ak El Hadj Ibrahima ak mboolem ñu àndaloon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla ñu yàlla àggale ci bis bi ak jàmm ak salaam. jërëjëf mbokk yi kàddu yaa ngi noonu di kàddu yi fàttalee ak soññee ci bis bi nga xamante ni bii njabootu alaaji Njàpp Sow doone nañ ko ci seen waajur tam ci daan fàttaliku sëriñam doonoon magam doonoon xaritam di alhaaji Sëriñ Ja bis boobu nag talaata lay doon juróom-ñaari fan ci weeru octobre dëppoo ak fukki fan ak juróom ci rakki gàmmu di amee ci Pikine ci njiitul kan kii nga xam ne moo toog jël kàddu léegi te doon ñaan di sëriñ Abdou Khadir Ja ak mbooleem njabootu alhaaji Ibrahima Ja gépp nag kon bis bi sëriñ Mor Fati soññe na ko alxuraan lay doon ak xasida njabootu sëriñ Abdou Khafour gépp nag ci teewaayu sëriñ Mamor waaye nag sëriñ maam Thierno mi teewal leen fi ci kilifteefu sëriñ Mouhamadou Roqeya ñu gën ko min sëñ Mokhtar ñu ngi ciy soññ mbooleem fu ab taalibe ne di la xamal ne sëñ bi nee na bu sañoon ñoom ñëpp ñu àndandoo teew Pikine jàppale ci bis ba bis ba àgg bis bi nag waxtu wu ne saa yu ñu jullee tàkkusaan ba noppi danañ fa amal waxtaanu diine ka koy amal mooy sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine ñu ngi ciy soññ ñëpp di ñaan képp ko fi teg sa tànk yal na yàlla jéggal la say bàkkaar àdduna ak alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.